أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وأصحابه حر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن شيخ الخديم نفعنا الله ببركاته barke borom Tuuba asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokki juliti bokki taalibe yi yéen ñi topp seen YouTube Alxaaji TV fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara nu del siwaat ak yéen ci téere bii di saafaras bàkkaar mbindum sëriñ Alxaaji Mbàkke xaadimul xadim yàlla na fi yàgg lool tànduk wér ci barkeb borom Tuuba bismillah ku julli ci laylatul xadar ñeenti rakka bu ci ne mu jàng ci fatiha benn yoon ak suratu takasur alxaykumu takasur benn yoon ak qul huwallahu ahad ñetti yoon ki def loolu sunu boroom dana ko woya falal sukuraat dana ko musal ci mbugulum bàmmeel dana ko jox ñeenti kenoy leer keno bu ne am junniy tabax maanaam junniy tabax yu mag ku julli ci laylatul xadar maanaam guddig laylatul xadar nga julli ci ñeenti rakka bu ci ne nga jàng ci fatiha benn yoon ak suru takasur alxikmu takasuru benn yoon ak suratu lixlaas xul wala ahad moom ñetti yoon nga koy jàng yow mi def loolu sunu borom dana na woyofal sukuraat ci yow waaye itam yàlla dana la musal ci mbugulum bàmmeel yàlla itam dana la jox ñeenti keno bu nekk maanaam ñeenti kenoy leer te keno bu ci nekk am junniy tabax yu mag kon mbokk yi lii lu mat a fonk la ci guddig laylatul xadar lañ koy def laylatul xadar nag di guddi gu màgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man xaama laylatul xadar imaanan waxtisaaba xufira lahu ma taqaddama min zanbi képp am na taxaw ne guddig laylatul xadar ànd ak gëm yàlla di sàkku tuyaaba ak def ay nawaafil dañ ko jéggal bépp bàkkaar kon lu mat a fonk la ci naafile gi nga xam dañ koy def Sëriñ Alaaji Mbàkke nee na su ko defee nag lu mel ni li ñuy leeral boo ko déggee dalay yéem lool sëriñ Alaaji ne mboolem li ñuy leeral ci téere yi boo ko déggee daf lay yéem lool ndax léeg-léeg dañ ci tudd loo xam ne dalay yéem da nga naan lii nan la mën a amee mën na laa yéem lool waaye nag mbirum ëllëg moom maanaam tolluwul ak mbirum tey mbirum ëllëg ak mbirum tey moom yéemuñu mboolem yi ñuy jaaxal ñun maanaam ñun li ñuy jaaxal yépp loolu tey lay doon waaye nag bu dee ëllëg moom nañ xam ne yemul ak tey ndax ëllëg yowmal xiyaam suñu borom denc na fa loo xam ne tey buñ la ko waxoon da ngay yéemu lool am na ñoo xam ne seen aljana mën naa toll ni àdduna loolu buñ la ko waxee dalay jaaxal waaye sunu borom tabaaraka wa taala ñi nga xam ne mooy denc guddi te duñu xam fan la ko denc di indi bëccëg te bu bëccëg demee duñ xam fan la ne te guddi gi ñëpp a ciy jot ñi ci war a jot ñëpp a ciy jot te li muy yaatu yàlla bu koy dencaat fa mu koy denc dana fa xeej te kenn du ko xam bëccëg gi noonu kon kooku tey bu la nee tey ëllëg mën na laa jox aljana ñu toll ni àdduna bu mu la jaaxal waaye nag mbirum ëllëg ak tey yemuñu ndax àdduna moom li fi ne dañ xam ko mooy lii wa ma haazihil xayaat dunya wala dunya illa lahwun wa laxibun waaye nag wa inna daara laaxirata la xiya xayawaanu law kaanu yaxamaluun nga xam ne kon dunduk àdduna moom daanaka moom dafay nëx am na yoo xam ne da lay jaaxal da lay yéem waaye nag ëllëg moom ala kulli xaal la fay xew suñu boroom noppi na ci te gëm ko rek ak topp ko te xam ne bis dana jot ñu yàgg ca moo war jaam bi kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ku wax laa ilaha illallahu
ju dëggu ñetti yoon ci laylatul xadar sunu borom dana ko jéggal musal ko ci sawara tabaxal ko ajjana maanaam ci guddig laylatul xadar maanaam guddig laylatul xadar guddi gu màgg googu nga wax ci laa ilaha illallahu joo xam ne dafa dëggu ci yow nga wax ko ñetti yoon yow mi wax loolu sunu boroom dana la jéggal musal la ci sawara tabaxal la aljana yow mi wax loolu képp ku wax laa ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir ci bisub àjjuma képp ku wax loolu ci bisub àjjuma bu imaam toogee ci kaw minbar bi nga wax ko yow mi wax loolu sunu boroom dana la jéggal yow mi wax loolu kon mbokk yi liit lu mat a fonk la ni ma ko waxee rek lépp luy tax ab jaam sunu boroom jéggal ko loola waru koo sàggane war na caa farlu te góorgóorlu ci bu baax a baax képp ku wax subhanallahi wa bihamdihi téeméeri yoon ci bis sunu boroom faral la maanaam ñaawtiifam yépp yow mi nga xam ne wax nga subhanallahi wa bihamdihi téeméeri yoon ci bis yow mi wax loolu sunu boroom dana la faral sa ñaawtiif yépp ku wax ginnaaw jullik ajjuma gannaaw wa julli ajjuma ba noppi nga wax ñaan gii mbala ngaa jóge nag fa nga toogoon fa nga doon julli mbala nga fa jóge ngay wax ñaan gii subhanallahi alazim astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi ñaan googu téeméeri yoon nga koy wax mbala ngaa jóge fa nga toogoon boo jullee ajjuma ba noppi ki def loolu wala ki ko wax sunu borom dana ko jéggal bàkkaaram maanaam bàkkaar yi téeméeri junni at yàlla dana ko jéggal waaye itam sunu borom itam dana la defal daraja ju rëy waaye itam sunu borom dana jéggal itam say waajur kon bokk yi loolu mat a fonk la te mat a jàpp lool ku wax ñaan gi subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allah wallahu akbar wala xawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim xadada ma alima allahu wa mil'a ma alima allahu wa zinata ma alima allahu wa dawama mulki llahi wa mil'a ma alima allahu képp koo xam ne wax na loolu benn yoon ci ko wax benn yoon ñaan googu ci ko wax benn yoon sunu borom dana ko jéggal bàkkaaram yépp te it dana ko xool te itam yàlla du ko mbugal te dana bokk ci ñi maanaam ci ñi nga xam ne te itam dana bokk ci ñiy tudd yàlla lu bari ci ak dundam ba ci ak mujjam sax kon bokk yi ñaan a ngi noonu goo xam ne gu mat a fonk la wallahu alam yàlla sunu borom sax ñu ci dégg ak topp